أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak jaajëfal boole mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne. mbokk yi tey dañu fas yéene dikk ak yéen ci benn secret boo xam ne bu am solo la ci wàllu wërsëg di secret boo xam ne képp koo xam ne wàllu am dafa la xaw a jafe wala loo am du taxaw ci sa loxo na nga góorgóorlu ba bind lii def ko saafara incha allah rabbi lii de wàllu am dina la yomb lool incha allah. waaye bala ñuy gën a sori wala ñuy gën a yaatal dañuy defati ab fàttali comme niñ koy faral di defe ci suñu yeneen vidéo di la wax yow mi gan ci pass bi bu fekkee ne abonné go ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi nii dugal ci seen bi yëpp ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg def lu seet wala nga bëgg def lu listixaar dañuy def seet à distance en même temps dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ko la defal benn ci ñaar yi man nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 77 684 28 28. incha allahu rabbi foo man di nekk dina la defal li si xar gu leer naññe. en même temps ñi nga xam ne dañu bëgg a xam seen sarax wala ñu bëgg a xam seen rawxaan loolu dañu koy seet ñun képp ku ñu contacter rek incha allahu rabbi dina la ci wax lu leer naññe. mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garabi kàttan yi muy garabi musxab yi ñu di leen di wax ne disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen. képp koo xam ne yittewoo nga ko rek mën nga ñu contacter ci numéro bi. garab gi nag bokk na ci ay njariñam garab la goo xam ne dafay yokk mën yu góor. bokk na ci ay njariñam garab la goo xam ne dafay yokk kàttanu góor. garab la goo xam ne dafay dundal wallax njaanu góor li tax góor di am doom wallax njaan boobu garab gi da koy dundal. moo tax képp koo xam ne yàlla dogal na nga yittewoo ko rek garab gi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen ku ko yittewoo moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew mën nga ñu contact ci numéro bi muy 77 684 28 28 77 684 28 28. kon mbokk yi ñu dikk ak yéen ci secret bi nga xam ne moom la leen indil tey. secret boo ko bëggee na nga bind li inna haasa la risquna ma lahu min nafadin na nga fexe ba bind ko 313 boo noppee nga jël wajaxaltu lahu maalan mamduudan moom it nga bind ko 313 boo noppee nga bind fahwa fi azzatin radiyatin moom it nga bind ko 313 tëju ko xaatimu Suleymaan. boo noppee lii da nga koy def saafara si nag bu fekkee ne mën nga kaa xooje ndoxu taw wala ndoxu teen mooy li gën nga wut tuuti sam-sam def ci wut ma wérdu ak parfum kaafuur nga def ci fexe ba di ka laal mbokk yi lii képp koo xam ne yàlla dogal na nga di ka laal lii di wërsëg dina la yomb lool sax incha allahu rabbi.
kon xam naa lii mooy secret bi nga xam ne moom lañ leen indiloon tey di wax ne yow mi gan ci pass bi boo abonné gut ñoo ngi lay ñaan nga abonné yow mi bëgg def lu seet wala li saxaar mën nga ñu contacter ci numéro bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu